Kipas TV. Abonnez-vous pour une vidéo bien directe. Donc, internal, je vais faire la chaîne de ma femme qui a été étape. Si ça m'a sexy, bi, surtout si je dis ma règle. Surtout si je dis ma règle, ça te montre que tu es infecté. Infection, c'est quoi? Ci ñaar yi le upp wala bok ci lañ koy gëna gisé ci doom adam moy jamono bi ngay gis sa règle ak jamono bi nga xamanteni ni peut-être yaangi soga paré wala ngay def rapport fofu lool moy partie bi nga xamanteni moy déclencher infection ci jigen li waral ba muy def ay tap yoy non mo lay wone infecté na wax deug fa yalla awra jigen anomalie bu ci am te newul ci wone rek cela veut dire que ni ya quelque chose motax mu am ci bu fekké ni tap la xamal ni infection la nit nga ci ñëk digal moy fexel ba boy gisati sa règle sans une serviette hygiénique bi ngay utiliser tay bu la dé def ay tap à chaque fois mu la def ay tap la meilleure façon wala bok premièrement li ngay ñëk def moy sans une serviette hygiénique nga wuti di serviette hygiénique bu baax nga koy utiliser sans gel ce slip yi ngay sol bu fekké da ngay sol slip bu nylon da ngay sol slip bu coton à temps yi sax ma ngi am ben arrivage bu bess wax da yalla bu wara ñew ci slip bi coton en balle. D'accord. Moi, j'ai dit que j'ai fait le slip coton. As mi ngi commandé slip coton yo xamanteni nek ba paré nak mbal lay don nak far créewul mbal coton lay don mais en même temps mbal lay don ci wam dama bëgg pix mi dub. D'accord. Inshallah du ñak fi ak ci 30 ans bi arrivage bi dina ex inshallah. D'accord. 30 ans rek nga ko wara indi nak mala lol. D'accord. Donc internet bi ki da fay la ci néna les bienfaits de la beurre de karité appliquée sur le pénis. Ndaysan xamna ni bamay sétane vidéo bobu day bour ki la won touti rek même pas 6 vidéo dina ci yam ci biñuy wax deug yalla ci karité karité dafa bokku ci meññentif yi nga xamanteni ni dañu am particularité wu dundal der yamul rek ci pénis yamul rek ci awra jigen kessé mais le corps d'une manière générale fep le karité du dundal. D'accord. Diw biko gor di diw ci awram day tax ba dafay dundal der bi ndax néwon na la partie awra gor der bi nu ko liggéey moy der bi gëna oyef ci aw deram ligui nak ne fekk na nga ci diw karité da koy dundal da koy mayat doole leele ma deg sa ko nan carte day noyal awra man ko xamul karité. D'accord. Ko deg mu nan la carte day noyal awra c'est parce que xamul karité wax deug fi yalla karité bu don noyal awra xana day noyal aw yaram karité bu don noyal aw yaram ñun ñeppay jigéen. D'accord. A gori sénégal su baba ñeppay jigéen. D'accord. Awa bu ñu juddol ñu ko commencé damte ba ñu ñu tollu effectivement bu don day noyal aw yaram buñu maggi ni ñeppay jigéen nak yor ay yaram yu la tax waye fi doni goor go fi gis da goor wa donc nak karité wu deug yalla noyalul aw yaram waye da koy dundal di fexé di ko ci diw jamono bi nga xamanteni yaangi teud guddi rawat nak sédday bi ñu nek dina la mëna dimbali ci awra yi melni jasset. D'accord. Effectivement awra yu didim. D'accord. Bo di diw karité mëna la ci dimbali wax deug fa yalla. D'accord. Donc question internet bi ki da fay laccé né na sama jëkë day xulo ak man ba paré di waxtaan ak man dima wax ay soxlam su paré delu wat ci klo bi tax lolu sa jëkër da gagner le monopole du contrôle. Gis nga relation entre goor ak jigen mo xam dañuy bëggante te dugguñ ci négu sey mo xam dañu nekk ci biir négu sey wala lenen ak lenen début dafa am importance début dafa am importance goor ak jigen fofu lolu la ñuy ñëkënte kan moy gagner le monopole du contrôle instant sa jëkër mo wax gagner. Heure bu ko santiwe bëgg wax ak yow xamna fimu lay jaar pour wax ak yow heure su bëggee indi barrière xamna fan lay jaar pour bëgg tek pour tek barrière tay sa jëkkeur joju tay fimu toll bu doon doxaan mëno ko contrôle bu doon gënd def ji lénen ak yeen mëno ko contrôle parce que tu as tout perdu mom mo gagner actuellement mom mo appova mom sa jëkkeur su ko nexé su bëggee waxtaan ak gelam le coupe tek barrière indi xulo sen digëté yi ñaar dem tok yor téléphone waxa wax ba xolam gif mu dul suwat li katar yow. D'accord. C'est le cas de la gagne. Moi, j'ai le monopole du contrôle. Donc, on va donner un film tourné. D'accord. Bravo, ouais. Donc, vous n'avez pas gagné sur le monopole du contrôle. D'accord. D'accord, coach. Donc, internet, il faut que je vous dise que lui enlever l'odeur corporelle. Wa odeur corporelle defé na lañ ci waxone barki demb ci émission bi jall ci li nga xamanteni moy dindi xatu pokatan lolé itam mom mo valable pour li nga xamanteni mom moy dindi xatu yaram bu fekké né yalla daf la natto nga am xatu yaram leg ngay faral di def boy sangu ginn surtout bu fekké né comme jamono sétay bi nga tangal ndox ba paré tibbu ben kuddu bicarbonate def ci ndox bi wala nga jël ben doomu limon presse ko ci ndox bi nga sangu walé ko bu yagge nga koy def tout temps dina mëna dindi sa odeur corporelle ndax odeur corporelle lu ci bare ci partie ruqi kessé lay nek
tay ko gis tay mu am xetu yaram xamal ni pokotane ñom ñoy xéñ ba ag fo xamanteni ni xet bi da fay da fay melni ci yaram bi yépp lay dégager wala parti yi nga xamanteni dal da fa ruxé da da fay nga xamanteni day am ay teyok yoy dabitu xet yi fofu lay jogé donc nak xet yoy parti yoy fiit mi ngi set fiit mi ngi am odeur bu neex automatiquement sa yaram da fay am odeur bu neex d'accord donc question internet bi ki da fay laacc néna dama am ben xalé bu jigen chaque jour da fay ñew ci man dañuy kaf di fo di def lepp mais bama dem ba yeg banex mais heure buma ko ne pour ñu def amour da fay bañ lo ci xam xamna de waron na gëna leral question bi wa xalé bu jigen bi ñew ci yow kana mom sa lan la d'accord lan ngeen sekk yeen ñaar ma wara mëna fo yegi banex d'accord effectivement ah wa xalé bu jigen bi xana amna lu mu ñam ci yow lutax ngeen de agi ci fo ba nga yeg banex wax deug fa yalla bu fekke ni sap gel la ah mais je suis d'accord avec la fille d'accord wa da la bëgg effectivement motax muy ñew ci yow ñew bi mu ñew ci yow taxna nangul na la ken yene nge fo yeen ñaar waye bu da resu do def rapport mu lank mo dédé ba pa am mi fo yow ba nga ñek bandi xeyamal ci lool yebit bu nguruma ay fokkale ko lool waye d'accord ko lu bëgg li mu dal ba pa ah wa day lank waye d'accord donc da fay lacc néna sama borom kër da fa accro ci téléphone donc ba suma ko déggé bu ma déggé da fay génné ma niw donc muy laccé luy waral lool waaw li day defé na ni barkati demb rek ndaysan amna ci ben way juma ci waxtanal mu nek bitim rew mom itam lu mel ni moko dal néna ma munuma teud goud fiim tollé ni defuma appel vidéo ak sama soxna fowé sama kanam ba daanu d'accord maneko gis nga lolu munema maneko bu yagge da fay repercuter wu ci sa mémoire enregistrer wu ba lolu kep mo lay jox ban wax fiim tollé ni d'accord waaw amna goor bu tok de masra buy seyek jabar jabaram fi talul porno bi ci télé bi ñi sétane porno bi mo jabar bi muy sey jabar bi day melni sey yuta kenn d'accord ba parce que loolu le cerveau bi enregistrer loolu moy égal plaisir ci mom noné itam la mel ci sa jëkkeur nako wañ mu déma dem ba ci bir mu fexé ko éviter d'accord éviter len di fexé di nek nek jigéni sénégal yakar ni fort la point fort la sama jëkkeur nga bitim rew suma ko défalul li bo moytu mu genn dem wuti diko fenen attends ligi ban nekh bobu nga koy jox ci telephone bi da def ak mom appel vidéo ba mi ñuk bopam mais bu yagge lool kess mo koy joxati plaisir su ko meutul am ci yow bo meutul mu ne wuti yenen gal bu ko meuna amal éviter lool lool wax deug fa yalla conséquence ci nek moy lima ci wax mën nga dem tay bu ñewé ñariñ la nga doon sentu ci mom dotu ko amati effectivement ah wa bis bu yalla sax nga joon ñu mutul bis bu yalla sax nga joon ñu mutul ah bu yagge di bu ñewé fi wax da yalla fi indi d'accord ay yow yaangi verse rek ci biti rek la nga wara nakkar da ngay verse ci tour du verse ci tour yow bo ñew lo indi mi ngi mel tay bu doon liggey tay di jël xalissam tay di lek di jël xalissam di lek ah mais bu ñew lu duma indi noné itam la mel d'accord ko ci ci mëna dimbali yow mi ne fi d'accord li nga fay connection bi nako sama connection da jeex wala connection bi doxul réseau bi baxul effectivement d'accord donc question internet bi donc mom dafa woté appel normal direct donc muy xamal né dafa nek ci négu sey donc mu gis né buy sey ak soxnam donc du gi day dem sax ba du gis bop awra bi donc muy wax né carrément mom gi à l'âge de 27 ans te dougul négu goor donc muy laccé bok ci mané jappel ndax âge bi ni ndax mën na ci dougul négu goor wala c'est trop tard wala mëna né bo gisé li tax xarafal am jariñ ci goor lolo la d'accord ndax dañuy bëgg bop awra bi dégager wu genn ci biti am luñu dupp nek à l'air libre ndax té moy parti bi nga xamanteni ni tay mi ngi melni cioperatu jigen moy li tax goor di yek banex fofu la né ci bop awra bi benen bi ci dess moy dégager lañuy bëgg comme ça bu sperme bi di genn dotul déssat ci biir manam ci biir der yi nga xamanteni ni sobé ci da fay continuer di dess fofu lolu lañ ci éviter bu fekké ni dem nga ba am 27 ans même 30 ans te duggu go négu goor man wessogul mën nga dem hôpital ñu xarafal la c'est possible déjà sax da fay gën na neex masque su boba ben une semaine rek nga sol sa bloc fooy gën sol sa def sa bloc wax deug fa yalla faju wër bo la fe nga kunné wat nak dibigal sa soxna normal dara neewu ci wax deug fa yalla xeyna yewen jongu mom amna 1 ak 2 ak 3 ak manki 27 ans dem nga dal ba gissal nga sa bop keñ yow la say wayjur waron def ci yow muy xarafal la dugal neegu goor defuñu ko defal ko sa bop defal ko sa bop wax deug fa yalla ay avantage nene mo ci nek ndax goor bi xaraf tay mo geuna meuna raxas awram mo geuna nettoyer meuna nettoyer awram mo geuna meuna muccu ci infection ko goor bi nga xamanteni ni xaraf go d'accord voilà avantage yoy mo ci nek yesu d'accord ko dama jongu ni d'accord donc dernière question internet bi ko ci donc ki goor la da fay wax laccé né donc mom buy faral di sey ak soxnam donc pour mo meuna exciter pour mo meuna yegg banex xelmi fokk xelmi dem ci benen jigen bi nga xamantene mom la nekkalon donc pour meuna yegg bopam ba dem ba daanu manam il faut mu def am imagination wu ki mu nekkalon pour mu meuna exciter wu
donc muy laccé lu waral lool xamna ni question bi mom kep doyal la émission effectivement wallahi wal azim likoy dund tay ci adina ken xamul num tolo li waji wax ni effectivement likoy indi facteur yi dafa beuri conséquences yi ci nek itam dafa beuri déjà bamou ko poser rek la gis hafiso alcorane dugg nako lolou ak ndialo la effectivement ndialo la nek ci sa kaw soxna di imaginer di xalat benen jigen pour meuna yek banex ci mom ak ndialo la d'accord wa jigen bobu ngay xalat kan la lan nga defo nak mom fo jaaron ak mom ba tax tay meuto am banex ci sa soxna bour bo gis mu dal ko c'est parce que retina genn amna lu mu ñam lo neewul ci soxna moy ancré wu ci cerveau wu goor ba tax bo timati soxna dotul ande dotul neexati ci yow dotul la safati dara tu es obligé banex bele nga yegone xay niveau double xl bele ba lalon faaw mom lay imaginer tay ki sama soxna sima tim pour meuna yek banex lolou ben la ñaaral bi lima wax sank da koy indi ci goor moy faral di yek ay banex ci ay vidéo da ngay dem ba yoyu ñoy ancré wu ci sa cerveau bi yoyu ñoy ñi lay bëggal même pour nga jotté ak sa soxna même su féké ni talo leen télévision bi di sétane porno ti é obligé nga imaginer ko ci sa cerveau pour mëna am plaisir ci sa kaw soxna loolu mo koy indi benen bi ci dess may wax ni wallahi doom yu bare tay judd nañ ci biir négu sey ñu togn leen doom yu bare goor liggey na dom jo xamanteni ni liggey yu ko yek yu dem ci ndayam d'accord wa dajen te xale bu jigen ci mbedd bi ngel waxtan yi ñaar ba nga romb ko xemem ko ba am fa sam xal ag nga am lo yep mënoko am ci mom tax nga dugg ci sa bir keur dem faja ko ci sa soxna dom joju tay euleuk bis bu magge moy nek genre dom yoy nga xamanteni ni kenn du len mëna tey ma nga wax lol ken du len meuna te goor gi sey ak soxnam di imaginer benen jigen pour meuna yek ci mom banex tay dom ja nga ci jur tay bu juddo bude goor la meuna jigen bude jigen meuna goor wa limay wax ni mi ngi ci tere kum neex meun nga dem nga geustu ci ko wax deug fa yalla donc conséquence ci nek dafa énorme donc dal nañu rester focus ci soxna yi nga xamanteni ñom lañu nekkal dara nekul nek ci genn ak jigen takku ko ba yalla dem ba jamono sa xel nekkat ci keneen nga demat doxan koku nonu takkat ko mais li bon moy tok ci sa bir neegup sey di imaginer di ndialo ci sam xel wala dem di ngemi leneen fenen ba tax bu ñewete ke sa soxna la nga warona am ci banex doto ko amate lolu mom c'est à éviter wax deug fa yalla d'accord mais c'est valable pour jigen tamit ci sens contraire mais c'est la même chose aussi pour jigen d'accord tay amna jigen tay bo xamanteni li seyna ak goor bu mu nobut day am comme sank limay wax ci jigen ci goor ki tamit mën na am tamit nek ak jigen jonne nawul aussi dina ko def d'accord comme nimu valable aussi pour jigen nek ak goor bo xamne nobuloko leg way jur yu dugal ci jigen waaw nga nek ak digen nak as bëgg ko lol waaw sa xel mi lepp nek ci as sa yaram yëpp nop as ndax neena différence bëggel ak nop lol la aw yaram moy nop sa yaram as la nop ba bo toge ak as bu la yaram mu as la lay sax sa yaram bepp di vibrer nga yek sensation bu extraordinaire d'accord c'est parce que da nga nop as d'accord sa yaram mo nop as d'accord nga xey un beau jour rek nga may la patte sa yaram nop ko yow beugloko koku bu même bu nekké ci sa kaw di ngir ke carte carte pour yow nga meuna vibrer pour yow nga meuna yek plaisir tu es obligé nga xalat as d'accord pour meuna am banex ah oui donc nak nañuy bayyi leg bune jigéñ la ñuy tanal seen bop ñom itam ñu bëgg té ñom jigéñ ñi itam buñu nekké ci biir négu sey bi ñu bañ di génn di wëri ji lenen ndax itam nak jigéñ bi la ci biir négu sey ah waaw sa jëkër yor 14 cm waaw di def ak yow 1 minute nga wacc ko fa dem sekk ji goor gu yor 22 di def 30 minutes ah wa xeyna yewen nak ba sa jëkër ñëwote nak ñoo tuna day nak d'accord effectivement c'est à éviter lolu moy conséquence li nga xamanteni lam doon wax sank ci diglé ak térép suñu borom yoyu la ba yalla di téré ndialo yu mel ni la xamone motax bu ko doon ayé xamone na ni amna conséquence buñu mëna layal tay ci science wala bok buñu mëna layal ci mxel goor bi dem tay ndialo ji bu fekké né dat na fa banex bu mu mënta am ci soxnam dotul amati banex ci soxnam digeen bi bayyi jëkëram dem ndialo ji mën na fa yek banex bo xamanteni ni da koy yobé ke dotul amati mukk banex ci borom kër donc c'est à éviter wax deug fa yalla d'accord ko ci as ñu lay jaajeufal bu baax lan mo nekkon tay question internet yi donc ñu lay jaajeufal bu baax encore une fois sa disponibilité donc di len jaajeufal bu baax tamit di len dig dajé ba ëlëk inshallah jaa ngeen jëf